Assalamu alaykoum, comme niñ ko daan défé chaque suba di joxé xibaar ci gëna fess tay nak di 25 avril 2024 jeudi. Mbokki gouvernement bi ndogal yu mu ñëk jël ci conseil ministre demb général Fall tebal nañ ko RTS Trazintala tebal nañ ko Muntagasi tebal nañ ko su ko défé tamit wa jamra nenañu suba dañuy def li nga xamanté modi conférence presse ndax goor digeen bu jamaay invité won mbokki ñu ñëw ci yékkalé xibaar yi ak yaatal ko ñu sogo ñëwaat ci xibaar yi. Mbokki ginaaw bi générique bobu jallé ñu ñëw ci yaatal xibaar yi ñu ñëkke ko ci li nga xamanté modi RTS RTS légui Papa Aligna moy directeur général bi directeur général bi gis ngeen lu fa Rachine Tall ak président Macky Sall luñ fa liggéey ba tabaxal leen sax ben immeuble ma ngandé défar ko bu mu baax gis ngeen fu mu yem légui nak jox nañ ko Papa Aligna ñu xool fu mu ko nara yobbu ndax dina ko yobbu wala da koy arrière lo wala bu ko defé tamit ñu démat ci li nga xamanteni mo modi ki nga xamanteni moni général Fall ku ne xamna ni général Fall nekatul fofu légui jëlé nañ ko fa indi fa général Martin Fay Jomay Fay est ce mbokku feñul fofu xawma de ñom ñoko wax su ko defé nak jëlé nañ fofu ki nga xamanteni tamit port jëlé nañ fofu Muntaga si indi fa Diouf Wali Diouf Bodian dafa melni partisan Sonko yi ñofu ëpp dé fa melni poste yu am important yépp ñutu Sonko yi jël nañ ko Sonko jël na lepp xawma nak nakay Jomay di xolé Jomay mom mo ngi non Sonko mi ngi placer ay nitam rek le journal bi wax waaw lu xew ëlëk nak Jomay bu mu la pét su ko défé namit Jomay invité won wala dalalon na ki nga xamanteni goor jigen international juriste la won moy ci goor jigen yi don def concours bo xamanteni mom juriste la ci won mom nak la nguur gu bes gi Jomay daldi recevoir ci bir palais bi lolou motax nak wa jamra nenañu suba dañu def conférence presse pour artu ki nga xamanteni modi Jomay Fay li nga xamanteni président Macky Sall musu ko fi def di inviter ay goor jigen ci bir palais bi lolou na dak lolou nak la wa jamra bëgg wax suba bu ko defé nak Jomay néna woté na urgence nguur gi nañu wañi li nga xamantene modi dundu gi dafa cher bu mu upp nenañ fi ba la 15 mai lu gëna sori fi ak la 15 mai na dundu gi wañéku nenañu ndaw yi dinañu am liggéey lolu nak la Jomay wax té ndaw yi mom ñu ngi xaar seeni liggéey bu ñu amul seeni liggéey xam ngeen ni dinañu yëng kon nak mbokk yi fi lañu yémalé lu gëna fess ci li nga xamanteni modi xibaar yi ñu joxé ci suba ter gi chaque jour ni la li gëna fess lañuy ñëw woné ko fi nga xamanteni modi Penda production bo ci bëggé dal nak da ngay abonné laal cœur bi su ko défé nak ginnaw li nga xamanteni modi suñu xibaar ñu dawal suñu générique ñun li moy suñu générique xolal